رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهبين الحمد لله رب العالمين يا رب. الحمد لله رب العالمين يا رب الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيد البشر سيدنا ومولانا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه نجوم المهتدين ورجوم المعتدين وأزواجه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. mbokki daara ji assalaamu aleykum. delsi nañu ci seen dars sira tey ci samedi ji di 20 juillet 2024 ci numéro 355 ci seen bind dars sira ci numéro ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom di fukk ak ñetti 13 ci muharram weeru tamxarit 1446 ci gàddaay gi. ñu sof fi ñu yemoon ñu fas yéene nag dal buntu bi nga xam ni ci xilaas bi mooy buntu ñaar fukk ak juróom ñeent muy faslu 29 fi dhikri asma'i rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. buntu bi nag day jàngale lenn ci turu yonent bi kon du yépp boo ne lenn rek kon dañ cey jukki rek aslëf. mu tàmbale ci waqad tawassaltu ya rahmanu ya thiqati ya mughniyan dafi'a al awzari wa niqami rabbi bi asma'ika al husna wa a'zamiha wal anbiya'i wa wusta silki nazmihimi muhammadun ahmadun maahi wa haashiruna nabiyyu marhamatin tawbin wa multahami. ñuy tàmbale ci waqat tawassaltu maa ngi jokku nag def tawassul dafa bokk ci yi nga xam ni dana tax ñaan gaaw a nangu. ngay ñaan def tawassul ci nitu yàlla wala ci barab wala waaye nag ba gën a foor mooy nga def ko ci turu yàlla mbaa nga def ko ci turu yonent yi, waaye nag bi gën a màgg nag gën a gaaw mooy nga def ko ci turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ndax yonent bi dafa wax ni tawassalu bi jaahi fa inna jaahi azimun inda allah. yonent bi ne na ngeen def tawassul mooy ngay ñaan nga ne maa ngi ñaan ci barkeb diw yàlla nga ma may ci barkeb diw. loolu mooy def moom la ñuy wax tawassul. ngay ñaan nga ne maa ngi ñaan ci barke yonent bi, wala ngay def tawassul ci turu yàlla wala ci alquran wala ci lu mu doon rek loo am yaakaar ni boo ca ñaanee am na barke yàlla dana la nangul. yonent bi nag ne dee leen ñaan di def tawassul ci sama daraja, ndax sama barke kat sama daraja sama tolluwaay lu kawe la fa yàlla. moo tax mu ne waqat tawassaltu maa ngi jokku yaa rahmaanu yow sama boroom, yaa thiqati yow sama ndëgër laay, yaa mughniyan yow aji doy ji, daafi al awzaari yow aji janji bàkkaar wa niqami ak mbugal. rabbi yow sama boroom bi asmaa'ika ci sa dayo
ak sa tedd ngay tur al xusna ya di way rafet wa a'zamiha ak ba ca gën a màgg waaye ba tey may def tawasul wal anbiya ak yonent yépp maa ngi ko teg sama digganteeg yow di jokku ci ñoom ak kan wa wusta silki nazmihimi ak ki nga xam ni mooy seen diggalub rangum pemema wa wusta silki nazmihimi ka nga xam ni mooy seen diggalub rangum pemema kookoy kan muhammadun mooy kan mooy ahmadu kookoy kan mooy almaahi kookoy kan mooy haashiruna kookoy kay nabiyu rahmatin tawbin wa multahad. xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañuy wax lenn ci ay turam dafa bëri ay tur moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu bëri ay tur nag mooy arab dafa wax ni anna kasratal asmaa'i tadullu ala sharafil musamma. bari tur ci lëf day tegtaloo ak tedd gaam maanaam ku bari njëriñ mbaa nga bari ngëneel mbaa nga am ak tedd nga wala kawe da ngay bari ay tur. koo gis nag mu bari ay tur wara nga gis lu bari ay tur xamal ni ku tedd la wala lu tedd la ndax bari tur dafay tegtaloo tedd nga kañu tudde tur ya. moo tax anna kasratal asmaa'i tadullu ala sharafil musamma. moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu bari ay tur nag ci alquran boo dee na fa fekk ay turam yu bari ba ci kutubu samawiya téere yi nga xam ne moo wàcc ci yonent yi jóge asamaan ci alsinatu anbiyaa'ihi alayhimu salaatu wasalaam ay tur la yoo xam ni yii ci di nga ko fekk ci téere yi nga xam ni mooy téere yi wàcc ci yonent yi di nga fekk ay turam ci alquranul karim. loolu day tegtaloo ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam tedd ngaam kawe na màgg na ku tedd la ku kawe la ku màgg la. lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni alayhi salaatu wasalaam am na 99 tur juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent comme ni nga xamee ni noonu la ñëwee ci turi yàlla yi. waaye itam wax nañu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ibnu Dihya wax ko mu ni alayhi salaatu wasalaam ci téere yi fi jiitu woon ak turam yi nga xam ne ñëw na ci alquran lépp soo ko boole am na 300 tur 300 noms. Abubakar ibnu Arabi dafa wax ni lenn ci suufiya dañu wax ni alayhi salaatu wasalaam am na junniy tur yàlla am na junniy tur yonent bi am na junniy tur. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku bari ay tur la. boo demee ci saahibul mawahib dafa wax ni alayhi salaatu wasalaam am na 400 tur. turam yooyu nag xam nga dañ la wax ni muhammadun ahmadu. kon nag tur wi nga xamante ne mooy muhammadun mooy turam yi nga xam ni ashharu asmaihi moo gën a siiw ci turam yi alayhi salaatu wasalaam. muhammad mooy tur bi gën a siiw te mooy tur wi nga xam ni moom la ko maamam tudde yaayam tudde ko bi mu ganee àdduna muy muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. tur woowu nag yàlla moo ko tudde tur la woo xam ni borom bi subhanahu wa taala tudde ne ko yonent bi lu mat 2,000 at lu jiitu muy bind mbindaafoon yi ci xadisu Anas. jële nañu ci ba tey ñu wax ni maamam Abdul Muttalib bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane ne àdduna dañ ko laaj koo koy tudde maa sammayta waladaka mu ne leen Muhammad laa koy tudde. ñu ne ko waaw lu tax nga tudde ko Muhammad te ñi la fi jiitu woon ci say maam kenn tudd ci Muhammad, lu tax nga tudde ko Muhammad? amul menn mbokk moo am fii ak li ko wër fii yépp kenn ku tudd Muhammad amu fi.
Abdul Muttalib ne leen arju an yaxmadahu ahlul ardi li tax ma tudde ko Muhammad yaakaar ni waa suuf danañ ko gërëm moo tax ma tudde ko Muhammad. Abdul Muttalib xam nga dafa mësoon a gént bi mu géntee Abdul Muttalib mooy jur Abdallahi Abdallah moo jur yonent bi kon maamam la. dafa tëdd gént lu jiitu Abdallah di gane àdduna benn ci chaîne goo xam ni xaalis la jóge ci ndiggam jàpp asamaan benn pet jàpp sowu benn jàpp penku bi mu xëyee nettali ko ci biir gént gi mu mujj soppaliku garab car ya dem ba asamaan benn penku egg sowu bi mu ko nettalee benn boroom xam-xam mu ne ko dama gént garab goo xam ne dafa sax sama ndigg car ya dem ba asamaan wàcc ba ci suuf dàmbale penku ak sowu xob ya nekk leer mu ne ko dey dinga jur koo xam ni àdduna dana ko topp muy penku ak sowu danañ ko topp boobu ñu ngi koy jundu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ koy junju kon nag moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam turam woowu di Muhammad Abdul Muttalib tudde ko ko yaayam tudde ko ko ndax bi mu amee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay weer ci biiru ndeyam ci la malaayika dikkal Amina ne ko innaki ha anti xumilti bi sayyidil umma fa iza wadda'ti sammihi Muhammadan innaka qad xamilti bi sayyidi hadihi l umma fa iza wadda'tihi sammihi Muhammadan comme ni ñu ko rombe woon ci dars yi weesu ya jiitu min ba'di ma qad qala waawun yuqaalu laha ha anti xumilti badran sayyida al umami iza wadda'tihi sammihi Muhammadan amraktumi ayya kitmaanin fatagtanimi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu nekkee ci biiru yaayam ci juróom benni weer ci la am lu dikkal yaayam Amina yëgal ko soññ ko ne ko na nga nëbbu loo man te sa doom jiikat soo ko wasinee su juddoo na nga ko tudde Muhammad. kon tur la woo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko tudde Muhammad. bokk na ci jaglay tur wi nag ñeenti xaraf la am Muhammadun ñeenti xaraf la muy miim xaa miim daal mu yore melokaanu jëmmi bindub doomu aadama. turu Muhammad dafay yore melokaanu bindub doomu aadama. fal miimul awwalu ra'suhu wal xaa'u janaaxaahu wal miimu thaani surratuhu waddaalu rijlaahu. miim gu jëkk gi mooy bopp doomu aadama, xaa gi mooy dënn bi, miimu ñaareel gi mooy biir bi, deel gi mooy tànk yi, mooy Muhammad. comme turam bi lu màgg la, mooy melokaanu jëmmi doomu aadama. feeñ na ci mbind ñu ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam turam bi yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf ko lënkale aw turam. wax nañu sax ni yàlla borom bi subhaanahu wa taala ki nga xam ni dem na ba safara war ci moom, yàlla war koo mbugal ëllëg yawmal qiyaama, day soppi jëmmam joojee jëmmi doomu aadama dootu ko nuru ndax ormal turu yonent bi alayhi salaatu wasalaam teral ko. gis nga, ndax wa man tudxili naar faqad ahsayta, képp ku dugg safara torox nga,
te képp ko yore jëmmi doomu aadama ngir li mu làmboo turu yonent bi yàlla du ko toroxal. moo tax ki dem ba nga xam ni safara yey na ci moom dañ koy soppi jëmmam ji beneen jëmm bu uuteeg jëmmi doomu aadama soog ko dugal safara. bokk na ca turam bi moom yonent bi alayhi salaatu dafa lënkaloo ak turu yàlla waaye mu soqi ko ci turu yàlla woo xam ne moom la ñuy wax mahmud. wa dammal ilahu isma nabii ila ismihi ida qaala fi lxamsi almuaddinu ashhadu wa shaqa lahu min ismihi liyujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu xasaan ibnu saabit. nga xasaan ibnu saabit mu mel ni waxtu wi dab nanu fii rek la ñuy taxawali incha allahu taala di leen jox rendez-vous ci beneen numéro incha allahu taala talaata ak jàmm. yàlla na yàlla defal dégg ak topp. seen mbokk seen xarit seen soppe Imam Bathie Samb wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad. alhamdulillahi rabbil wahibin si almarina. الحمد لله رب العالمين.